nit ñi waaye bokkoo ak nit ñi. alhamdulilah wasala abada. kon dafa mel ni yaa ngi ca Tuhfatul Mutadarrin xanaa. way na de. kon nag mboolem xaaju cant yi ñeel na yàlla wasala abada waaye ma ngi julli ci rasulillah yi. sallallahu alayhi wa sallam. wasala abada. mboolem xaaju cant yi ñeent rek ñeel na yàlla waaye wasala abada yàlla yéen a tëbb leer ci Sayyidina Muhammad. bihi lana al-huda bada. jëmm ji nga xam ne ak jub rek muy lislaam bu amee mu ngi amee ci daraja yi Sayyidina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. Seydina mooy sunu sang Muhammadin Muhammad wal ali maa ngi jël ci ay ñoñam. sallallahu alayhi wa sallam. wa sahbi ak i saabaam zawina wa halil wali ñooy borom may yuri yi. hada yëgal. yawma zu tawassuli. bés ni tey maa ngi tudd raas mooy escalier mooy yeggale ci yàlla. loo bi asma'i zawi tafadduli. fooy jaar ba am yàlla moo ne ci turi gaa yi baax yi laay jaar ba am yàlla man Xaadimu Rasul. dëggal tawhiid yi fa qultu wax naa yaa qaribu yow yàlla yaa aji jege yaa mujibu yaa nangu ñaan. salli ala alladhi bihi tujibu. julil ma ci rasul mi nga sallallahu alayhi wa sallam ngay nangoo ñaan yow yàlla. waqbal bihi nazmiya hadha ya karim. sama xasida gii ma tudde Tuhfatul Mutadarrin na nga ko nangu yow yàlla. wa liman bihi yunaji ma yarum. nee na kuy ñaan ci barkeem Tuhfatu maa ngi ñaan yow yàlla lu mu ñaan may ko ko. rabbi bi nuuhin. amiin ci barkeem Nuux. wa bi Ibrahima. ak Ibrahim. lighfir zunubi. jéggal ma saay bàkkaar. wakfini rajima. te dox sama digganteeg seytaane. wa kun bi Muusa. ci barke bi yonent yàlla Muusa. wa bi Isa. ak barke bi yonent yàlla Isa. tegal ma yow yàlla. wa uxra buusa. tawat yi nga xam ne mooy tawat xooli àdduna ak alaxira bu ma dal. wa bi Muhammadin rasulillah. sallallahu alayhi wa nee na sallam. maa ngi lay ñaan ci barke bi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. alayhi xayru salawatillahi. billahi wala sayati muslim abdillahi zil ayati. summa alayhim li yahab imana. ci barke gaa yi may bëgg a way li yahab nag ma may iman ak ngëm. qad saaba al islam wal ihsana. na ànd ak l'islam na ànd ak lihsaan muy ji mooy ñett muy iman islam ak lihsaan. bi hurmati siddiq. ci barke Babakar Siddiq. radiyallahu anhu. ak Omar ibn al-Khattab. radiyallahu anhu. yow yàlla may ma ak sellal. wa tawfiqi. tawfiq may ma jàmm yow yàlla. bi haqqi Usman haqqi nuurayn. ci barke Ousmane borom ñaari léeri laa ñaane. wa bi Ali ak barke Sidna Ali mi jur Asan ak Useynu laa la ñaan. habliya fi dunyaya. yow yàlla may ma fii ci aduna man Xaadimu Rasuul. uxraya. alaxira gën ji mi nang nu fa may yow yàlla. an-nuura wal ay waay may nu fa leer yow yàlla. amiin wal masaaya. tubb nu ay leer bu demee yemal xiyaam. amiin yaa rabbi. maa ngi lay ñaan ci barkeem Talhat ak Zubayru. ak tëdd ngay Saad. yow yàlla musal ma ci xatu xol. wa bi Saïd. ci barkeem Saïd. wa bi Awf najjini. ak Ibnu Awf xettali ma yow yàlla. min kulli ma aqaafu. min fitani. min fitani. lépp lu ma ragal ci xeeti fitna musal ma ci yow yàlla. wa bi Abi Ubayda tajlu ma yufid. Abu Hubayda Amir ibnu Jaraax maa ngi ñaan ci barkeem musal ma yow yàlla. ila janabi wakfi anni ma yubid. lu bon bu ma jege samay wàll man Xaadimu Rasuul. bi haqqi Abdillahi. ci barke Abdoulaye dañoo bari na kan ak kan la. najlil ammi. doomi baay ba laa jiital maa ngi ñaan ci barkeem. ay waladil Abbas. wax na tur wa nag nee na Abdoulaye ibn Abbas laa wax ci barkeem. kasir ilmi. nang ma bari lal xam-xam yow yàlla. bi haqqi Abdillahi najlil umara. ak Abdoulaye ma ci des mooy Abdoulaye ibn Omar. annik fi daaban ma yajur. yow yàlla ci barkeem nag mu musal ci aw lor man Xaadimu Rasuul. wa bi ibni Mas'udin wa jaa ibni Salam. mooy Abdoulaye ibn Mas'ud sunu borom musal ma yow yàlla ak Abdoulaye ibn Salam. innil bala wa durra aynin wal kalam. loru bët ak loru làmmiñ musal nu ci yow yàlla. amiin yaa ya rabbi. rabbana. awa yow yàlla hurmatil Abbas. awa yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeem Abbas. wa hamzatin annik fi kulla baas. Abbas ak Hamza ñoom ñaar ay baay lañ ci Rasulaay musul ñu gàcce ci seen barke. bi hurmatil Hasani wal Husayni. ci barkeem Asan ak Useynu laa la ñaan yow yàlla. julliya fi daarayni. yow yàlla nuurayni. may ma leerug aduna may ma leerug alaxira. bi hurmatil Xaasimi. summa taayiri. ci barkeem Qaasim ak ca dangay Tahiru. sa fi dawaayiri ya ma damaayiri. sellalal sama saayir selal sama baatin. bi hurmatil Seydi Ibrahima. ci barkeem ku tey ga Ibrahima doom la ci Rasulillahi. adima layal bisra wa takrima. may ma mbégte may ma teraange man Xaadimu Rasuul. bi jaayi Fatimata aftim nafsi. ci barkeem Fatima doom ju jigéen la ci Rasulillahi faral sama bakkan. an kulli ma yajruni li habsi. lépp luy waral dem kaso musal ma ci barkeem Fatima. wa bi Ruqayyata
barkeem Roqaya wa Zeynab ak Zeynabu fegal ma yow yàlla altarda wal ijaba kulla zamani zamani ci seen barke musal ma ñu dàq ma ci nguurug yàlla gi wala bari mani dunya wa ukhra bil karam adna ak alaxira may ma teraange man Xaadimu Rasuul yumi kalsumin wa jabni ibni ci barke Ummu Kalsum wa jannibni fegal ma an ne xam na xaru xol bi awsi ibni amirin ci barke Awsu doomi Amir wa harami ak te di ngay hërëm waqi masruqi ak te di ngay masruux taqabbal kalimi yow yàlla nangul ma lii ma la ñaan ci barke al aswadi ci barke Rabi ak te di ngay lëswadi habli istiqamatan yow yàlla may ma ak jub wa qawim awadi te may ma ndëgër laay man Xaadimu Rasuul bi Amir ibni Abid Rahmani ci barke Amir ibn Abid Rahmani wa bi abi maslamat al khawla ak te di ngay Abu Maslamat al Xawlaani julliya bil qufrani wa saada yow yàlla jéggal ma wa saada may ma ak te man Xaadimu Rasuul wal ilmi wal amali wal ibada ak xam-xam ak jafe xam-xam ak jaamu la yow yàlla bil hasanil bashri habli al wara ci barke Xasanul Basri hëb may ma hëb li may ma alwara ak sàmm wal insilaqa min hawaya wa bidaa ak denc bànneexu bakkan ak bidaa wa bi abi hurayratin wa bi bilal ci barke Abu Hurayra ak te digay Bilal wa bi suaybin ci barke Suwayb rabbi judli bin nawal yow yàlla lii ma la ñaan man Xaadim may ma ko wa taqbal nee na ko su ma nëbboo di la jaamu nangul washfini min da'i saafara ma ci kawatu saafara ma ci kawatu xol sirran ci lu nëbbu wa jahran ak lu feeñ bi abi dardai kooku mooy maami Cheikh Rafal Abu Darday bi hurmatil miqdadi summa qalidi ci barke Mixdaad ak te digay Xaalid wa bi zubayri awlini maqasidi ak barke Zubayr awlini may ma maqasidi samay jubluwaay wa bi amiril mu'minin al umara buñ masaana takk xare am na ko daan nekk ci bopp xare ba nee na Sidna Omar maa ngi ñaan ci barkeem xinni ya makran wa saqan wa xararan pexam seytaane ak waru musal ma ci yow yàlla bi haqqi xaayidil mujahidina nee na ba tey buñ masaana takk xare am na ko daan nekk ci bopp xare ba ali lillazi aana diina borom dun xaaf ni nga xam ne moo taawu diina ci barkeem may ma yow bi yàlla haqqi saadin ci barkeem Saad wa bi haqqi urwa ak te di ngay Urwa zidni tamassukan bi usqa Urwa bi wasqa urwa buum gu dëgër gi muy diine l'islam may ma moo ngay ci yow yàlla bi hurmatil xaasimi summa xaarija ci barkeem Qaasim ak te di ngay Xaarija zidni qafwal Mujtaba mujtaba manaija may ma naaroy Rasulaay bu tegee tànkam teg rek naa teg wa bi abi bakrin wa abdillahi ci barkeem Abu Bakrin ak te di ngay Abdullahi zidni ya fadlan ma law tanaayi may ma ay ngëneel yoo xam ne du ràpp du wàcc du jeex wa bi Suleymaan qini kayda la'iin Suleymaan mi daan war a jaww ji nee na maa ngi ñaan ci barkeem wa kayda xayrihi wa kulli ya mu'in ci barkeem musal ma ci pexem seytaane ak kudul seytaane bi ummina Xadiijatin hablil amal mu ngi tàmbalee nag lim soxna Rasulaay tàmbalee ci xale gi nee na ma ci barkeem may ma sama fil yéene ilmi wal adabi rabbi wa amal ci barkeem may ma sama yéene ci xam-xam ak ci teggin man Xaadimu Rasuul bi ummina Aysatin qinni amal ci barkeem sunu ndey soxna la ci Rasulaay mooy Aysa fegal ma ci barkeem yadruni fil aradina wa sama luy lor ci suufi juróom-ñaar ak asamaan juróom-ñaar musalu ci yow yàlla bi ummina Hafsata qul bayni abad ci barkeem Xafsata sunu borom doxal sunu diggante wa bayna ma yajru su'an wa nakad lu bon ak i jafe-jafe musal yu ci barkeem bi ummina Zeynaba mooy Zeynab bintu Jahsh zayyin ma zahar taralal sama saayir minni wa ma batana ak sama baatin man Xaadimu Rasuul waj'alni te wadha nga def ma may jëwriñ ci toolu bu Rasuulaay maliki ci barkeem Malik wa Shafi'i ak Shafii wa abi ak Abu Hanifa hanifatin Abu Hanifa wa ahmada ak Ahmad ibn Hanbal istajibi ewa yow yàlla nangul sama ñaan bi jaahi jibrila ci barkeem Jibril tajib su'ali yow yàlla nangul lii ma la wa ñaan balliqani te nga yeggale ma yow yàlla mablaq rijali ci yegguwaayu góor yàlla yi bi jaahi Mikaayil habli ni'ama ci barkeem Mikaayil mi yor ndox mi aw may ma ni'ama ay ngëneel wan nafi yaj'al misla ghaythin karama samay ngëneel la mel ne taw waame buy dotte ko bi jaahi Asrafil habli isma Israfil mooy roccuru yi neen ci barkeem nang ma sange wal takfini ahwala yawmil ghumma njàqare bés penc ci barkeem yàlla ba ma ko gis bi jaahi Azrail kulli ya jami Azrail mi wal bu fi maa ngi ñaan ci barkeem man Xaadim tula
حياتي وكذا بعد الرحيل sama dund gépp ak gannaaw bu nu faatoo ci barkeem yow yàlla. واجعل توسلي لمن يدعو به mu ngi wax nag li tax a jox xasida gi ca mujjantal ga la ko wax wajal tawassul yi defal sama tawassul gi ak ku ñaan ci barkeem ñaan gi. سعادة الدارين واغفر لي amiin yaa rabbi amiin wax leen teeg amiin. aduna ak teeg àllaaxira wax fi lii bii man sëñ Tuubaa nga jéggal ma ci barkeem Tuhfatul Mutadarrin. وليجد وللذي دعاني te nga may ma tamay ñi ma ñaan ma liggéey xasida gi. لنسبه li nasbihi والرضوان ñi tax ma liggéey xasida gi may leen ñaar bil am ni kóolute wa ridwaane ak ngërëmul yàlla. وبسعادتي mu nag may nang leen may ak texe yow yàlla. وبالحماية te aar leen yow yàlla. عن جملة الأسواء ci mboolem lu bon والعناية ak i coono. وبنجاتي من سؤال وعذاب buñ duggee ci biir bàmmeel nag laajug bàmmeel ak rek la bàmmeel buñ ko gis ci dara ji Tuhfatu. وسكرات الموت ربي والحساب xanaa lu waay dégg di arab dégg nga wa sakaraatil mawti mooy sukaraatus ndee. وبالبسارات وبالسرور nee na kuy jàng Tuhfatu bu ruugay daanu mbég lay dajeel. عند مماتنا wax na ko. وبالنجاة inda mamaatina keroog buy faatu jàng Tuhfatu day mucc. وسكرات الموت ربي والعذاب sukaraatus ndee ak rek la bàmmeel musal ko ci yow yàlla. وسليا وسلما على نبي kon nag maa ngi ñaan yàlla nga sallallahu julli alayhi wa te sëlmal ci Rasulullah yi. وآله ما ثياب النجب ak ay ñoñam ak ay saxaabam ak nujubi yi way borom leer ya laa wax. واغفر لوالدي واغفر للجميع sëñ Mor Anta Sali ak soxna jaar nee na sunu borom jéggal leen. لي وجملة بك يا سميع lii sama ñaañ wa sihaabi ak ñi ma àndal ci liggéey bi yaa sama yow yàlla déglul sama ñaan. واغفر لكل ذي تعلق بيا nee na ñi jébalu ci man may seen sëriñ jéggal leen yow yàlla. واحققا سعادتي يا ربي يا wa xaqiqan tamponel saadati sunu texe yaa rabbi yow yàlla. والتف بنا وقلبنا وكن لنا waaye tey nga benn nee ma waltuf bi na waaye. والتف بنا mooy yaa latiifu yàlla nga ñëwantu ci nun. والتف بنا mooy latiif. وخونا mooy yaa xaw yu dëgëral nu. وكن لنا mooy kun nekkal ci dara ji kun. وهب لنا mooy wahaabu may na yow yàlla. حسن القتال amin mooy mu mujj ko rafet. ربنا yow yàlla ñaan naa la ko. وسليا yàlla nga julli على نبي ci Rasulullah وسلم te sëlmal ci moom. واقض بي حاجة amin كل مسلمين ta nga faj ci barkeb ñaan gii xaajata kulli muslim sëñ Abdoulaye aaji bépp julit na fajoo ci barkeb ñaan gi mooy Tuhfatul Mutadarrin. xasida gi mooy Tuhfatul Mutadarrin. Alaaji Asan waaw sëñ Fall. moom de xol yëpp tooy nañ. macha allah macha allah. xam nga loo ciy jàngatee. mooy ñun mënuñoo fay Seexul Xadim. radiyallahu taala. dëgg la. waaw lim ñu defal. kenn du moom ñun mënuñu koo fay. déedéet. xoolal xasida bi muy jàng bàyyiwul kenn. Tuhfatul Mutadarrin. ba ci sayyidatuna Xadiija mi soxna yonent bi sax. sallallahu alayhi wa sallam. ñaan na ci barkeem. est-ce que. bàyyiwul benn saxaaba. macha allah. te ñaan gi yépp kat pour ñun la. ngir ñun rek. est-ce que. waaw moo tax ñun amuñu fayu Seexul Xadim. radiyallahu Oustaz Assane macha allah.